sunu borom bi mu bindee aadam jox malaayika yi ndigal ci ñu sujjóotal ko iblis gàntu sujjóot boobu mu dàq ko ci aljanna ci rëy rëylu googu mu rëy rëylu woon iblis dafa giñ ci tedd nga yàlla ni ko nii ma beewe man danaa sàkk pexe ba ñoom ñëpp danañ beew ndax ci digg yoon wi laay toog di sàkk pexe ci ñoom ba ñu ëpp ci ñoom duñ la sant kon moom itam pexe ya muy def diggante ba doomu aadama yëpp mooy doomu aadama bañ a sant fa bimaa aghwaytanii la aq'udanna lahum siraataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin dañu ko ñu ëpp ci ñoom doo gis ne duñ doon ay santkat waaye nag doonte doon waxkatu dëgg yi de foofu wax na fi dëgg suñu borom dëggal na waxam jooju ndax ni mu ko dëggale mooy yàlla ci boppam moo waxal boppam ne wa qalilun min ibadiya ash-shakur ñu néew ci samay jaam ñooy ay santkat delluwaati ne wa laqad makkannaakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'ish maa leen dëgëral fii ci kaw suuf defal leen ci béréb yu ngeen mën a dunde daal ni waaye nag qalilan ma tashkurun waaye néew na lu ngeen di sant kon loolu iblis waxoon ni ko wala tajidu aktharahum shakirin sunu borom saxal na ne ñu ëpp ci nit ñi duñu sant kat te it ñaari yonent la sunu borom tudd ci alquran jox leen melaw cant googu mu yonent yàlla Ibrahim ak yonent yàlla Nuux Ibrahim la wax ni inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun min al mushrikin shakiran li an'amihi Nuux mu wax ci moom ni innahu kaana abdan shakuran ñaari yonente yi la sunu borom cité ci yonente yi melal leen ci ak cant tekkiwut nag ni yonente yi jërës dañoo doonul ay santkat ñoom ñëpp ay santkat la ñu te yonente bi doon di ci seen kilifa waaye li muy jàngale rek mooy néewu santkat yi lay jàngale ba tax yonente yi sax mu tudd ci ñaar képp ni ñoom ay santkat la mu mel ni Sëriñ Tuubaa kon li mu nu jubloo jàngal mooy way néew yooyu kuréel bu néew boobu bii di sant mu bëgg ñun ñu bokk ci dafa bëgg ay taalibeem bokk ci kuréel bu néew boobu moo tax mu digal nu lii mënu digal